bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatu wa barakatuh yéen mbokki jullit yi rawatina mbokki talibé yi ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di siyaare waat ci ndigal li nga xam ne nii moo ñu tax a teew fii ci yi muy woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jëwriñu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn ko wér jox na ko talibéem bi soppeem bi di doomi boppam muy Serigne Saliou ndigal Thioune ndigal yi nag mbokk yi ma fàttali leen ne mi ngi ko fekk France waaye yàlla dogal na bi mu jotee ndigal rek man la ma daal di woo ci bëccëg bi ngir ma def annonce bi itam yaatal ko bokkut ak communication bi nga xam ne mooy communication bi ko wër def it annonce bu yaatu ñu waroon koo def niki altine jooju ñu jàppoon ngir mu war a daal di ñëw mu war a jóge France moom daal di ñëw ndax loolu alxames la ajjuma gaawu dimanche altine ñu war a tàmbali liggéey bi altine jooju waroon dëppoog le 6 ci weeru octobre suñu borom dogal ñu joxaat ko ndigal ne ko mën nañ koo def kon ajjuma le 10 ñu daal defaat beneen annonce boo xamante ni woote bi gën naa yaatu waaye teewul mbokk yi depuis lundi boobu ci la ay taalibeem tàmbalee ñëw nag entre lundi ak mardi ngir def ay baas ay dal préparel sëñ bi dalam préparel ñii ñëw seeni dal yooyu ñu liggéey ko ci diggante talaata àllarba alxames bi nag yàlla dogal ci la 8 ci la mbokk yi daal di faransi bi ndikkee ba séddi àjjuma non le 9 ba séddi àjjuma la di le 10 ci la ñu daal di dal liggéey bi kon le 10 octobre lañ daal di dugg ci tool yi sëriñ bi ci boppam mooy yeewul boppam fajar gi di dugg ci dal yi di yee mbokk yi ngir ñu war a dem ci tool yi nag tool yi ñebbe la muy dagg sëb si witti ko weer ko li nga xam ne jot nañ koo fekk tam wow ñu bojj ko def ko liggéey bu sell loolu dañ cee yendu ni ki àjjuma samedi bi moom itam ñu yendoo ko mu am tool yi desoon fii ci Daarul Muhin ñu daal dem yeggale foofa mu des tuuti ci ngoon gi lañ koy àggale tey ci samedi bi liggéey bi jeex liggéey bi nag mi ngi Daaru Xuddoos ci njiital Serigne Lamine Diop mi nga xam ne moo jiite daare Daaru Xuddoos waaye gis nañ ne Serigne bi ànd na ak mbokki talibé yëpp ñi ci biir réew mi régions yi ak département yi arrondissement yi waaye ànd nag ay rakki boppam ci góor ñi ak jigéen ñi ba ci taawu Cheikh Béthio Thioune waaye ànd nag ñu bari ci mbooloo mi ñoo xamante ni sax wax dëgg yàlla gëj na leen a tëg bët waaye wooteen wi la moo tax ñooñee ñëw nañ tey ci tool yi ñu gis fi xar kanam yoo xam ne yu ñu namoon la xar kanam yoo xam ne ñun gëjoon a gis la ñu ñëw ci tool yi jàmbaare lool ci liggéey bi kon mboolem ñi nga xam ne universel yi ak mboolem daara yi ñu leen di sant ci seen taxawaay bu rafet ci liggéey bi nga xam ne engagé nañ ko waaye li ci gën a neex da ngeen ko dégg ci biir mooy sëriñ bi ci boppam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yónni na sëriñ Ousseynou sëñ Assane nga xam ne dafa daal di ñëw indi ay xéewal muy café suukar indi ndawal indi itam ay ceeb ak i diwlin ngir jàppale ko ci liggéey bi waaye nag loolu li muy tekki mooy ndigal ak ndimbal Serigne Saliou nee na woon ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan bokk benn lal bu ñuy tëdd ginnaaw bi mu joxee ndigal Serigne Saliou Thioune donte mën na ko donte am na mbooloo dalee na ñëw woolee ñu ñëw ñu jënd ceeb yi ak diwlin yi indi ci tool yi tàmbali wane ne ñun danañ def lépp incha allah kon ndigal ñëw na ñoom ndigal bi mu dikkee dikk nañu waaye ndigal ndimbal da leen caa fekk mooy sëriñ bi daal di indiwaat ay xéewal bii ci guddi biñ gisee mbooloo mi nag tey jii ñu xeet indiwaat yeneen ay xéewal ba ci fii ma toll di wax ak yéen léegi la añ bi di kat mooy añ boo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou yàlla na fi yàgg lool tànn ko wér waaye nag ñu fekk fi ay intellectuel ñoo xam ne ay jàmbaar lañu ñoo xam ne dañoo tëj seen i bureau ñëw ngir ànd ak sëriñ Saliou ndigal Thioune ndigal lii kon ñu ngi ñaan lii gën a yàgg ñebbe jiin la ak baax ñebbe ak jub ak jàpp mel na ni kon ku ñëw ci tool yi jàpp ci ñebbe ji kenn du la jéppeeti mukk ci àdduna waaye sëp mbokk yi ni ñu koy bindee mooy siin ak baa ni ñuy bindee sëp noonu la ñuy bindee sopp noonu la ñuy bindee soppi waaye kon ñi nga xam ne ñëw nañ jàpp ci liggéey bi ñu doxe fi sopp leen ba faaw waaye soppil leen lépp loo xamante ni ay ayib la yàlla ko yàlla def ci biir tool yi kon ñi ngi santaat bu baax di gërëmaat Serigne Saliou ndigal Thioune ni ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko ma ànd ak ci caméra bi Serigne Saliou mi nga xamante ni ku bëgg Serigne Saliou lañ tuddee ko Serigne Saliou maa nag moom liggéey bi di sant nag Cheikh Ablaye May Peex ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom itam ñëw na di ko def ci biir tool yi yàlla na yàlla dëgëral ko kattanal ko defal ko lu kawe njortam mu ànd ak maar nag ku ne xam ne ni boo ànd ak moom doo ma sa maar benn yoon kon mbokk yi seen mbokkum taalibe El Hadj Afia Thioubane dina ànd ak yéen nag ci kanam tuuti incha allah ci yeewee bi incha allah ànd ak Serigne Saliou waaye nag éléments yi nga xam ne jot nañ ko fay jël yëpp da ngeen ko seetaan mooy ci góor ñi
mooy ci jigéen ñi ku mën a doon incha allahu taala ma ànd ak sama caméraman mbokk yi kon ci kanam tuuti lépp lu fi rot rek da ngeen ko seetaan incha allahu taala fii ci Daaru Xudoos Xelkom tey ji nag moo dëppoog samedi la 11 incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi gannaaw nuyoo bu am solo yooyu dem na nag ci tool yi janoog ñi nga xam ne ñooy liggéey tool yi gannaaw bin ko joxee ndigal muy Serigne Saliou Ndigal Thioune sëriñam jox ko mu fekkoon ko bitim réew dafa daal di dagg léppam ñëw kon ñu xool ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci tool yi liñ leen doon laajee nit ñi tontoo ak mbégte mi ñu àndal. jërëjëfati Serigne Saliou di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te gën a wér di ñaan képp kuy déglu sama wax ji rek nga baaxe ñu ko ñaanal ko Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te gën a wér ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak mbooleem seen waa kër Sëñ Touba yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye di ko ñaanal sunu Serigne Saliou Ndigal Thioune mu Serigne Béthio mi nga xam ne mooy xalifa bépp cantaakoon fi ci ndigalu Serigne Saliou Ndigal Thioune muy ñëw sunu wàccaay ci Xelkom ñu koy def at mu jot ñu am ndigalu Serigne bi ñëw man nag maay jëwriñ Ridwaan universel Serigne bi dénk ma mbooleem daara yi nga xam ne ñoo ne Route des Niayes li ko dalee Tor Kayar Bayaax Kër Moussa ba ak si biir Mboro Daaru Xudóos ak Tiwaawan Pire ba Ngaay Mexe jàpp Cilmax noonu la ko sëriñ bi séddalee def ko ay zone ma jiite leen mbooloo mépp ñëw nañu laaj bi nga laaj nag moom mooy rek fi liggéey bi toll musuñu ko wàcc ndax sëriñ Béthio moom moo doon yoroon liggéey boppam bii di ko jëlee ci sëriñ Saliou muy ndigalam ku ne xam ne diggante sëñ Béthio ak sëñ Saliou duñ ci ñëwaat waaye nag mën na noo am fu ñu ñëwaat muy liggéeyu sëriñ Touba ndax sëriñ Saliou dañu ko na nga jàpp ni fii ak liggéeyal sëriñ Touba di dem sa mbir di dem fii ak mbirum sëriñ Touba ngi dem rek mbirum sëñ Béthio di dem kon da mbirum sëñ Béthio mi ngi ci biir mbirum sëñ Touba jàppal ni déetoo taxaw looloo waral kat bi fi sëñ Béthio jógee ci saayir taawam bii ci ndigalu Serigne Mountakha mu ne ko jeexalal sa doole tàkk ci liggéeyu Serigne Cheikh ndax kër Serigne Saliou ngeen mën a jëriñoo loolee nag moo waral at mu jot ñu jot ndigal li ren nag li ci spécial mooy dañoo am ndigalu ñebbe ko xam na ni wetti ñebbe day law niñ amee woon liggéeyu Matlabul Fawzeyni bi nga xam ne Serigne Saliou Ndigal Thioune moo njëkk a am ndigalu sëkk te képp koo xam ne dañ laa sëkkuloo mooy dañ laa kaweloo rek ndax fu xóot boo ñëwee sëkk ko mooy yéeg nga ci kaw waaye ñebbe day law rek kon yéene ji nu Serigne Cheikh yéene lëggeel Serigne Touba moom tax mu jot sëñ Saliou Ndigal Thioune liggéey bu toll nii liggéey bi nag fekk nañu ñu ne ci liggéeyam tamit ndax Jannatu Salaam bii ci aéroport bi daara ji ña nga ci di ko tabaxal daara ju mag ñoo ngi ci liggéey wàccaayu bërëbu sëñ Béthio bii nga xam ne ñoo ngi koy defar fee ca bàq ya kon Serigne bi depuis daan naa ne 17 avril ak léegi amul fenn foo xam ne attandi ko nañ ko ndax ñoo ko àndee liggéey bi ay jëwrinam lañ mu responsabiliser ñu xam nañ li ci liggéey bi bañ jógee 17 avril daanaka màggal lañ waajal ci ñetti weer te xool ren sunu màggal gi xam ni Serigne Saliou Ndigal Thioune doon na baay ba nag jël na baay ba ci fitwa jël na baay bi ci liggéeyal sëñ Touba ndax li daje tey Xelkom ci mbooloom boppam kenn raxuñu ñi fi teew ñëpp taalibe sëñ Saliou Ndigal Thioune lañ ñu koy àndeek moom àndin bu rafet bu diglee fi mu toll bitim réew la jógee daanaka këram xamagu fa dara wàcc jubal ci tool yi mu mel ni àllarba ci ngoon ba tey ñoo ngi fi
alxamis ajjuma ba tey jii di gaaw liggéey bi nag ñoo ngi ci jàppantalu liggéey bi daanaka mat na waar wi ngeen seen moom la ñu jëwriñ ñu wax ne daanaka moo fi des kon jëwriñ sant nañ sëriñ bi ci yokkute yi di wax rek ni dara lu mus a wàññee ko amul tey jii lañ gën a am ay ndigal tey lañ gën a sawar ne ci ndigal yi waaye xéewal it naa ci wax ndax lii kuñ koy defal te yoroo ay xéewal daanaka boo xoolee dina metti waaye ndigal bu ñëwee mooy gungewaale xéewal yi ndax fee ngeen seen bâche bële dañ ko climatiser nga xam ni matériel logistique bi ñëw boo waroon ci tool yi ñu fi am matériel logistique bu mel nii bariwul kon tànk tey Serigne Touba yi la sëñ Béthio daan na woote Xelkom ñu koy ànd ak moom waaye nag tawféex gii nu am tey ba mën a indi bâche yu mel ne mën a indi wax dëgg yàlla xéewal yi nag yaa nga ne daara yi ku ci ne indi nga say bagar feggu kenn koo xam ne xiif nga fii ci Xelkom wala nga manqué am ndox citerne yaa ngi gis ngeen ñu ngi wër moo xam kon liggéey bi yokkute la phase de poste de santé baa ngi fi képp koo xam ni tawat nga sibiru wala dara dal la fi gis nga ko dañ lay jël en charge kon jëwrin laaj bi mooy yokk nañu mooy na nga xam ni képp ku di cantaakoon Serigne Touba dogal nga ànd ak taawam bii di sëñ Saal Ndigal sëñ Xaadima nga ne di rakkam ñëw na ak mbooloom ak rakkam yëpp kon sant nañu Serigne bi te di ko ñaanal rek sëñ Cheikh yàgg ko digal ñu yàgg koo jëfe di ñaan bu déwénee ñu dajewaat fi ñaan Serigne Touba di ñaanal waa télé bi yàlla yokku leen ndax liggéey bi moom képp ku ñëw ci jaww ji rek sa aajo faju na Serigne Touba mi nga xam ne moo def ci sa xol def ci sa kartan nga mën a ñëw ci tool yi yow jàppal ne sa aajo faju na kon ñu ngi ñaanal directeur bi di ñaanal mbooleem journaliste yi yëpp di ñaanal caméraman yi di ñaanal ñëpp rek suñ Muntaxa yàgg fi loolu te gën a wér ci baax. ñi ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement depuis 7 heures ba tey ñu ngi ci liggéey bi ci toolu suñu sëriñ bu baax bi ñu ngi sant bu baax nag ndax chaque année ñu ko doon yaakaar di ko bëgg waaye ren jii la ko yàlla dogal ñu ngi sant bu baax a baax a baax defagul nañ fi ñaari fan nag tey la suñu ñaari fan démb la liggéey bi commencé yëg nañ si yëg-yëg bu rëy rëy bu kawee suñu njott wallaahi ndeysaan sant rek da ngay sonn waaye sa xol day sedd ba doo attana bàyyi Sëñ Saaliw Ndigal ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla na ko barkeb baayam bi sut barkeb alxuraan. Cheikh Béthio man la jëwriñ Mame Balla Seck Touba Gossas di jëwriñu Sëñ Saaliw Ndigal mu def ma ko ma doon ko mu woote ndigal ci tool yi Xelkom mu woote le 10 ñu tàbbi ci tool yi àjjuma fanaan fi xëy di samedi maam àjjuma ba ñëwee ci lañ commencé liggéey bi xëy di samedi ba nii ñu ngi ci tool yi nag ñu ngi ci am ci nag fierté lool nag di ci sant sëriñ bi bu baax a baax a baax ci ndigal loolee mu ñu jox ki ko sàkk muy Sëñ Saaliw Ndigal di ko ñaanal mu yàgg fi te gën a wér di ñaan rek naal yi nga xam ne moom la sëriñ Cheikh naal suñ borom yeggale ko te axlu murid yëpp teg ci seen bët waaw loolu laa mën ci lu may wax ci tool yi. man maa ngi jógee Gossas man maay jëriñu Touba Gossas man Gossas laa bàyyi ko waaw ci witum ñebe bi te li ci gën a neex mooy Sëñ Saaliw Ndigal Cheikh Béthio mooy baayam mais ci taarix maam Xelkom wutik ñebe c'est la première fois mu am loolu nag am na lu mu junj ñun yàgg nañoo dem Xelkom bu ne dem nañ fa mais Xelkom boo xam dañoo ñëw pour wuti ñebe rek c'est la première fois mu am mooy comme li mbokk taalibe yi di def rek ndax ñëpp am yëg-yëg bi ñëpp a bég ci loolu sëñ baa ngi ne sëñ baa ngi ne mu nekk lu neex lool ñëpp bég ci. yëg bi daal mooy sax gin sax ci liggéeyal sëñ Touba taalibe yëpp bég ndax ndigalu sëriñ Touba taalibe bu koy am mooy gën ci moom ndax Xelkom jii de sëñ bi dafa am lu mu ci wax muy sëñ Cheikh nee na moom bu fekkoon ni ñëw gin fii ñëw ñun liñ fi sàkku si duñ fi jëlee comme moom day bàyyi liggéey bi kon nag bu ñu amee tawfeex am sëriñ boo xamante ni moom day sàkku ndigal di ko am ñuy tàbbi ci tool yi loolu ak cant la ci ñun taalibe yëpp bég ci loolu di ko ñaanal mu yàgg fi te gën a wér. man la Modou Fall jëruñu xasaayid Géejawaay kuréelu xasaayid Busra bu Géejawaay ñi ngi ñaan Serigne Saaliw Ndigal mu yàgg fi loolu te wér waaw mel ni ñëw gi ñëw ci tool yi ndigal li ñu sëriñ bi jox muy ñu ñëw ci tool liggéey ci wàllu ñebbe ji mel ni ñëw nañ
depuis barki dem ba léegi ñi ngi ci liggéey bi ci ndigal li ba mu dooree ñi ngi ci ñebe ji mel ni tool bi taxoon ñu joxoon ñu liggéey bi mel ni jeex na ci beneen tool lañ nekk nii jeexalaat nañ ko démb liggéey bi li ñu ci joxoon jeexoon na démb waaye tey jii ñi ngi waat ci beneen tool jeexalaat nañ ko fii ma waxee yow nii moom di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér mel ni li fi nekk ci liggéey ci wàllu ñebe ji mosuñu koo liggéey nag waaye ndigalu sëriñ bi boo jotee ndigal rek moom moo lay ubbi kàttanal la roof la passif ba nga mën koo matal ba boo ci ñëwee day mel ni ay at nga ci ne te mel na ni loolu daf ñoo dal ndax mosuñu koo liggéey waaye boo ñu ci fekkee da ngay yaakaar ni lu ñu yàgg a liggéey la waaye liggéey nañ ko mu liggéey bu mucc ayib liggéey bu sell bu jaar yoon di ñaan saa su ne rek ñu koy gën a mën ñu koy gën a sant ñu koy gën a def di ñaan Serigne Saliou Ndigal mu yàgg fi loolu te wér. la Codé Faye Touba Mboro zone Guédiawaye laa jógee ñëw ci tool yi ngir liggéeyal sëriñ bi. kañ nga ñëw. ñun ñëw nañ comme ni ko sëriñ bi digalee barki dem lañ fanaan si xëy nekk ci waar yi dem ci tool yi alxames lañ fanaan si ci ngoon fanaan si xëy dem mu nekk ci tool yi tey ñu nekkaat tool yi sant nañ sëriñ bi nag ndax bañ amagul woon borom kër lañu woon ñu nag sëriñ bi tey ñu dem ba ànd ak sama njaboot laa àndal ñëw ci tool yi kii mooy sama caat maam bu soo ngi ne soxna Faatee ngi ne am na sëriñ Saliou ak maman kii sama turandoo yaay léegi sant nañ sëriñ bi sant nañ sëriñ bi sant nañ sëriñ Béthio barke sëñ Bamba ñun sant nañ sëriñ Bamba sant nañ sëriñ bi ndax jox nañu maanaam jamono ji ni mu mel ñun ñu ngi ci tool yi la ñu woo tey la samedi kon ne xam na dëkk bi ni mu yëngoo waaye ñun ñu ngi ànd ak njaboot gi toll ay xale yu jigéen toll ci digg jamono waaye ñu ngi ci tool yi sant nañ sëriñ ñun daal ñi ci ginnaaw sëñ Saal ñun moom ñi ci ginnaaw sëñ Saal fu mu ñu woo rek ñu wuyu ko waaw. maa ngi tudd Soxna Faty Sall Touba Darou Khoudoss Mboro waaw ñun moom ci ndigal rek la ñuy dox way ci ndigal ndax loolu moo ñu fi bàyyi jëfe ndigal bàyyi ay tere waaw di sant nag Serigne Béthio bi wér ndax tey jii lu ñu mal ak lu ñu am rek Serigne Béthio la tey ku dem ba dëgg riiru Xelcom fu ne di waaye di fëx di réer di ñëw Xelcom c'est grâce à Serigne Béthio kon ñu dañuy sant Serigne Béthio te xam ne Serigne Béthio tey lépp lu waaye am rek moom la moo xàll yoonu Xelcom ba tax ku dikk rek ne Xelcom Serigne Béthio moo tax kon ñu koy sant bu wér di ñaanal Serigne Saliou Ndigal ci mu yàgg fi loolu te wér. kii nag kenn la koo xam ne dama ko xàmmee ndax waajuram la xàmmee waajuram nekkoon jàmbar joo xamante ni ku ñu ràññee woon na ci Touba Asalem mu demoon ba mujj ber daaraam fële ci Liberté 5 am Liberté nekk Liberté 5 muy Thiam Sadikh ku ne xam ne Thiam Sadikh jàmbar la woon ci liggéey bi Serigne Béthio kii nag doomi sëñ Thiam Sadikh la soxna Penda Thiam maa ngi lay siyaare dama la fekk ci tool yi sawar la laaj kañ ngeen ñëw ak nu ngeen ko waajalee. maa ngi lay siyaare bu baax tonton Afay waaw daay mel ne ñu ngi fi depuis barki démb na sëñ Cheikh ba mu joxee ndigali rek lañ ko Serigne Saliou ndigal cun yeggee ñu tàbbi ci tool yi ñu ngi ci tool yi ñu ngi sant Serigne Béthio bu baax a baax ba mu ñu boolee sëñ Saliou ndigal ba lu ndigal rot rek bu ñu ko yeggee rek ñu ngi ci ginnaawam ñu ngi ci ginnaawam wax dëgg neex yàlla ànd nañ ko ak moom ba faw. jërëjëf mbokk yi ni leen ko waxee léegi rek ñëw nañ ci tool yi waaye ndeysaan Serigne Saliou ngi nii nekk koo xam ne mooy jëriñ ci mën naa ne ci liggéey bi ànd ak mbokk yi di leen gën a soññu ci liggéey bi ñu dagg li nga xam ne moo fi desandi ndax lu desandi rek lañ wax xam naa digir bu gàtt rek incha allah mbooloo maa ngi ñëw nag mbooloo maa ngi ñëw ñoom ñëpp ñu ngi ñëw sëñ bi soññu na leen ba ñu ngi ñëw incha allah xam naa nag ku ñëw rek fekk leen ci moom itam nag mooy jiitu ci tool yi comme nag mu ko defoon ci fajar gi xëy na waajuram doon def yeete nit ñi jóg leen dem ci tool yi soññu leen gënoon naa bëgg a teel a jóg sax ndeysaan ko rek waaye nag lépp ak cant la kon mi ngi nii fas yéene di xool mbooloo mi. jërëjëf kon nag ñi ngi fi fekk benn professeur boo xamante ni tubaarkàlla mi ngi nekk Mbacke Bawol di jàngale nasaraan suñu borom am lu mu ko ci may bu baax a baax muy Serigne Youssou Mbuub na lu bari nag ci Serigne bi ndax ba ñu àndee yàgg na sëñ Youssou ñu fekk la ci tool yi nga gontu si waaye un peu français ngir ñi nga xamante ni ñooy professeurs yi lay seetaan ak ñi lay bàyyi xel dégg incha allah. ah merci sëñ Afé Thioman ndongo émérite de Serigne Saliou qui vous aime au-delà de ce que vous êtes. C'est vrai que nous avons la chance d'avoir été des contemporains de Serigne Saliou. Être des contemporains de Serigne Saliou et avoir la possibilité d'aller vers lui. Cela parce que simplement, un jour, nous avons rencontré un grand homme et un domaine, pour ne pas le citer, Cheikh Béthio. Serigne Saliou est tout pour nous aujourd'hui. Pour quelqu'un qui, à l'époque, je crois que quand je rencontrais Serigne Saliou, je venais tout juste d'avoir mon baccalauréat.
j'étais à l'université. Je crois que ceux-là qui sont mes collègues et mes promotionnaires, comme on le dit, se rendront compte de ça. Et depuis, c'est-à-dire 1991, depuis 1991 que j'ai rencontré Cheikh Béthio, nous avons toujours été ensemble dans tous les grands chantiers. Les chantiers à Touba, les chantiers à Khelcom. Khelcom, c'est 91. J'ai été à toutes les campagnes. Mais la nouveauté aujourd'hui, c'est que nous venons à Khelcom, non pas avec Cheikh Béthio, qui malheureusement ou heureusement n'est plus de ce monde, mais avec son fils. D'aucuns pensaient que, à la disparition de Cheikh Béthio, tout allait s'arrêter. Mais nous avons la chance d'avoir une conjonction de facteurs. 3 éléments déterminants qui font qu'aujourd'hui nous sommes à Khelcom. Premièrement, notre khalife, Serigne Mountakha Mbacké. On se rappelle ce jour, ce qu'il avait décidé sur Cheikh Béthio et comment il a pu, avec l'aide des autorités à l'époque, amener Cheikh Béthio à Touba. Deuxièmement, il y a Serigne Cheikh Mbacké, le fils aîné de Serigne Saliou. Que Dieu lui donne une vie longue, que Dieu leur donne une vie très longue, qui a accepté de couver la famille du Cheikh Béthio et d'accepter de faire de Serigne Sall Gueule Tapée, Serigne Saliou Thioune, son fils, en qui il a une confiance illimitée. Beaucoup de chantiers sont à l'œuvre, mais aujourd'hui on est à Khelcom. C'est 8 champs, 2 km² chacun. Qu'en 2 jours, nous allons terminer rapidement. Ça veut dire simplement que nous avons la chance. En tout cas, damay wax loolu ci olof Serigne Saliou moo ñu waxoon bis ñu siyaare ji ko keesu sëñ Modou Badar Diop ànd ak cheikh bi bëri wuñu bi ñu waxee ba ci yàgg mu jox ñu café daal di sigg wax ñu ay kaddu te noonee mu ko daan waxee daal di ñu ëpp leen yeesu leen te jàpp leen daal di muñ cheikh bi daal di koy laajaat mu ni ko na la ko Serigne Saliou si yal na yàlla yokk ay leeram moom it leeral mu ni ko ëpp leen yeesu leen cat jàpp leen mooy boo leen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem may soog a ñëw boo leen yeesoon da ngeen di dem may soog a ñëw boo leen cat jàppoon da ngeen di jamonoonteeg man te xamuñu leen ndokk bi nga xamee ne ñun bi ñu jamonoonteeg Serigne Saliou am nañ fi cër te cër boobu Cheikh Béthio ñu ko moom ndokk bi nga xamee ne tey jii Serigne Cheikh ñëpp xam nañ li mu doon ci yoon wi wóolu na sunub Serigne ba di ñu wóolu yàlla nañ ko yàgg a àndee te yàgg koo def ci barkeb Serigne Saliou. ñi ngi santaat baax Serigne Salih di bégaat ñu ngi nii waar wi gars yi nag benn tracé rek ñu def dañ koy topp tracé kenn ku nekk ak trace la ñuy wax kenn ku nekk ak tracé ñu dem ba àggal ca kaw retourné waat incha allahu taala li des bariwut kii nag mooy Serigne Sawru nag Seck ñàkk sikk doon koo xamante ni ti leen ñu bari xam nañ ko fa waaye mu doon loxol ndeyjoor bokkoon ci përëgi Cheikh Béthio Thioune daa ko liggéeyal ci liggéey yu bare doon jëwrin su ma ko tuddee sama xel dem ci Las Palmas wax dëgg yàlla jëwrin ñu fekk ko fi mu bokk ci ñëw yi njëkk ya te it kenn jiitu wu ko fi nit ki barki démb Serigne Sawru fi liggéey bi toll ak li ci desandi ak ni ngeen ko waajee ak ni ngeen di séentoo ndigal di ko namm bismillah. jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Cheikh Béthio Thioune yàlla nañ ko Serigne Saliou Mbacké fayal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér noo ngi siyaare Serigne Saliou ndigal Thioune te di sant bu baax a baax ci jëmmam ju tedd jii ñu àndal doxin woowa jërum wu tedd wa yor falat ak tànkam di taaxir lu ndigal di déglu ndigal di xaar lu ndigal di fuglu ndigal di taataan ndigal dina ko jox ñaan ko ak moom loolu lay nuyoo sëñ Afe ñu ngi bég lool liggéey bii su ma fàttalikoo keroog ba nu Serigne Saliou keroog ba sëñ Béthio woote ak cant ca njurul Mermoz ñu ne ci cant ga ba sunu borom dogal guddi gi xaaj mu ne nañ ma jox rajo bi dama fàtte woon sëñ ma ñaaw jaxate ca njaarim woo na ma tey jii ca cant ga ku ñu wax jëruñ Lamine ñang la ko ne tànnal ma ci kaar yi fukki kaar ma fay ñaan dem ci cant ga bi cant gi jeexee fekk Serigne Saliou mi ngi ci biir lii njaarim la bi loola amee mu siyaare Serigne bi ne ko dama bëgg mbooloo mu dem Xelkom ndax dafa am gerte gu ma fay liggéeylu te mel na ni ña fa nekk tële nañ ca sëñ bi ne ko naa la jox junniy góor loole nag
moo dellu siwaat ci ñebbe ji ndax yàgg nañoo liggéeyal Serigne Saliou waaye mosuñoo jox ñebbe lii moom lii tubaab di wax c'est une première arab di ko wax awalan ci ñun ñii mooy sunu njëlbéenoo ay tool yuñ bay lépp ñebbe ñoom ci ndigal ngir wetti ko wax dëgg yàlla mi ngi soog a am ci jataay Serigne Saliou ndigal cuun kon nag day mel ni yokkute nag amati na yokkute moom amati na nañ daan waaje Xelkom rek lañ ko waajee am murit bu jekkee amul wàccaay fu mu ko fekkee rek ca lay tàbbi loolu rek ñu dal sëñ Tuubaa dani sifaatu saadiqil murit bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikh abat imsaal amr xaysu warat tarku itiraadi wa salbal ixtiyaar yi ñun tànnaluñu suñu bopp sëriñ bi ñu tànnal linkaaruñu sëriñ bi rek la ñu am ndigal buñ ko jotee jëfe ko ci saas yi bëgg nañu sëriñ Tuubaa bay gi sopp ko lool sëriñ bi ñu gënal lépp moo nu gënal fépp moo nu gënal ñëpp sëriñ Saliou ndigal ci rek la ñu am ñebbe ji nag sëñ Afe niñ ko coordonné ba lépp mu sottee nii dañoo nosowu ci genn buum may waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu dañoo nosowu ci déglu ndigalu sëriñ bi ni déglu leen diw ñu déglu kooka nañ doxe nangam ak nangam ñu jëfenoo nii dajale nañ lañ am mu néew mu bari jox sëriñ bi daf nam daan def yokk ci lu ëpp ñun la ñu joxe mu jëndal ñu ay nag jëndal ñu ceeb jëndal ñu dawlin jëndal ñu lu ñu ndekkee jëndal ñu lépp indi fii groupe électrogène guddi boo fi jaar da nga naan ñii ci ay tax la ñu nekk rafle wuñu dara ndekki ba suur añ ba suur reer ba suur jaaxaan di sant Serigne Saliou rek lañ fi nekkee loolu rek lañ fi nekk du la nen Serigne Saliou ndigal ci ñu ngi lay sant ci sama kaddu gii mbooleem koo yilif di cantaa kon sama kaddu man Sawru Seck mbooleem taalibe yi Serigne Saliou ndigal ci ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñu ngi yeesalaat sunu pas-pas ak sunu cofeel ak sunu yitte Serigne Touba bi ko sinam salam feeñu daf ko ni rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat yitte joojee nag moom lañ am ba tey jii Serigne Touba nee na arkaanu baytil jami arman bi hay yu assasu bunyaana wilayat lii da cee bokk sumtun wa juun tawilun baxdu sahrun wa uslatun nag an shuyuxin bi isharati usla gi mooy lii beru di yéega say gaa ci yàlla sunu borom liggéeyal yàlla rek ñu fi indi te mooy liggéeyal Serigne Saliou sëñ Afe li ma bëgg a wax liñ naan li duuf ci cin li duuf ci nag wi xajul ci cin déedéet xajandoowul ci cin li ñu ngi santat Serigne Saliou ndigal cuun te ñaan mu yàgg fi te wér ñun daal ñooñ ci ginnaawam lum na wax fala fum na joxañ fala amunum xel amunu xalaat li sëñ bi bëgg lañ bëgg lum xalaat lañ xalaat fum ñu fala wasalaam. jërëjëf kon nag santaat nañ ko gërëmaat ko muy nag sunu xarit di ko xamante ni wax dëgg yàlla dañuy gisee di waxtaan di sottante xalaat ñu am lu bari lu xam ci moom ci pas-pasam ak pasteefam ak nu mu demee woon ak Serigne Béthio ci loo xam ne démb la du tey xëy na jëwriñ démb yi ñu ci bari xam naa leen ci cosaan ya top Maros la ko dalee ci top Maros Touba Maros Ibrahima Issa université Serigne Pape Prési muy asalem gannaaw bi am ko fa soqi ko dem amu muy Serigne Lamine Niang kon yaakaar naa ne kuréel bi ca kuréel yu njëkk ya lañu suñ borom booleeg sëñ Béthio ñu xam ko moo tax li nga wax léegi ci sifaatu saadiqul murid bi iqtidaar arbaatu nasamtuha xawfa ixtiraar loolaay la Bamba wax ca gaayee saadix dégli li nga xam ne kii sore nag faasix asidqu fi mahabbatin seyxi abat nam soppe seexi Bamba bër na kuy mirit su moom tidaala amrihi ay su warat baatum ndigal fu mu ko dégg na bëreet te dootu am ci soxla fenn li fekk ndigal lay yegg loola bir na waataat ko ixtiyaara mut laxan walaw du dox digaare li sëriñ moo tax mu raw bi baatirin ali fii maa qad raaw Seex Bamba fóot na ab xolam ba dootu bew li usni sannihi bila inkaari rafet na ay njort ba dul jajaari kon boole na melaw murid saadix yi yàlla na nañ ca kaw saraak firdawsi moo gépp ruugu jox sëriñ bi boppam waaye ku ne amin déwén da nga fi dellu si kon ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanalaat jàmm tey bég lool mbokk yi ñoo yéen ci Xelkom Daaru Xudoos ñebbe ak jub arfan bi arfin ku fi dëngoon sax boo ñëwee du ket doon la jéppi fii ngay doxee jub ba faaw moo ne kun sopputoon fii ñuy doxee sopp la ndax sëpp la ñuy dagg ak sopp ak soppi yàlla nañu soppi jëm lañ ci lu baax ni mooy yombe yàlla nañu ko suñu borom jafeel te indil ñu may yi
kon ñi ngi santaat Serigne Saliou Ndigal Thioune ak mbooleem tentaakoon bu mu àndal ci liggéey bii ndax moom wóor nañu ne tey xolam sedd na bég na lool mbokk yi dafa am ay phase yoo xam ne ñeme moo koo jël nag ndax day phase yu xoromu tubaarkàlla te mbégte mi rek moo ko waral waaye nag léeg-léeg nga gis nit koo xam ne day bég ba mënta feeñ ci mbég mi lenn lu dul dukkat rek la koy defee waaye moo tax ma gis naa léeg-léeg ay phase yoo xam ne nii mbégte mi rek a tax ndeysaan gore jaajëf waa koy billaay jaajëf macha allah mi goog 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 njàngu xasida mi danañ jàkkaarloog mbokki boppam yoo xam ne dañ koo jege lool ñoom itam ñu waxtaan ak ñun nga xam ne ku leen gis rek xam ne ñii ay cosaan lañ démb lañ woon ndeysaan gore ñoom sëñ ma Penda Mbaye nga xam ne nekkoon ne ancien préfet fa la nekkoon ca Ceneba. mbokk yi maa ngi taxaw ak ku ñuy wax Serigne Mandoumbe Thiam rum naa sukkarul la si di koo xamante ni macha allah ci njàngum xaside mi waaye macha allah ci taalif yi rawatina Serigne Mahamadou Sy bari na lu mu ci pekk ak yeneen i taalif yoo xamante ni day soññ ab murit moo tax bi ñu ko fekkee nag bég nañ lool tubaarkàlla sëñ Mandoumbe di ñaan suñu borom dëgëral baat bi te wéral la kàttanal la bokk nañ ci say soppe wax dëgg yàlla kon sëñ Mandoumbe yaa xam loo ñuy barkeelul tey jii ci fii ñu la fekk ci Darou Khoudoss tey dëppoo ak samedi le 11 octobre ci woote bu rëy bi nga xam ne nii ñu ngi door a njëkk a sant tey ab liggéey Xelcom ci ñebbe ak sëpp arfan bi arfin ñebbe ak jub ni ma ko waxee woon léegi sëpp ak soppi arfan bi arfin tey jii mbokk yi doon dagg sëpp si di ko witt di ko def ndigalal Serigne Cheikh Amadou Mbacké waaye mu jaare ci Serigne Saliou Ndigal Thioune ngeen wuy si ko tey jii te mbooloo mi bari goo xam ne yéeme na jéggi na day wa li des ci tool yi bari wut ab settale ab àggale rek lay doon waaye kon lañ nga lay barkeelol ci liggéey bi incha allah. أجابني خير باق في خطابا كلي وراخ بما لي خاد أختابا لوجه باق مع القصد المبيح لنا فارقته وكح والأمن ما خابا بعت الذي ليس ينهوني ولي بدني ولي يخلده من كبس قابا إلا سوى العدا تنهو بما معاون وبي يسافي لا حيدر الباب قلوب من لم يعيبني على وجال ولا يلاقون ما راموا ولا الباب ينخادني كل ما رام الكرام منن والله راق بما لي خاد أختابا دنو بغن دوام غير سني دوام ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke danoo bëggoon doom nga yar suni doom ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke danoo bëggoon doom nga yar suni doom ak sunu doomi doom Seex Saaliw Mbàkke nga làqu tey ji metti ci ñun ñi jooy nanu ñun ñi Seex Saaliw Mbàkke dala daawoo loo yow di la bës loo bernde la xam loo Seex Saaliw Mbàkke di nax la ngay ree di bernde ngay ree defal la bay ree
Cheikh Saliou Mbacké nga am sa itte mu jox la itte fajit sa itte Mbacké Cheikh Saliou Mbacké du bëgg ngay door day bëgg ngay aar njaboot gi jàmbaar Cheikh Saliou Mbacké ku am ku mel ni mu dem ci yow ni metti na yow mi Cheikh Saliou Mbacké man duma yaakaar ku ami bakkaar ëllëg ma koy xaar mu naa ma xaaral Serigne Saliou moom ku ko yaakaar du ami bakkaar ëllëg ku koy xaar Mbacké du ni la xaaral Serigne Saliou ndigal yaa di sak ku la amit saguna Serigne Mountakha la teg ca kaw danga wóore Serigne Saliou ndigal yaa di sak ku la amit saguna Serigne Mountakha la teg ca kaw danga wóor Serigne Saliou ndigal yaa di sak ku la amit saguna Serigne Mountakha la teg ca kaw danga wóor Serigne Saliou ndigal yaa di sak ku la amit saguna Serigne Mountakha la teg ca kaw danga wóor. géej la namm yow nag damay fàttali lu bari ci Touba Salem di ma fàttali yu bari ndax démb la du tey nan nga gisee woote bii ndax yow waxe ngeen nu ne waxe nga ko ci jamonoy Serigne Béthio tey Serigne Saliou ñëw nga ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi nan nga gisee wooteem ñebbe bii nga xam ne c'est la première fois ci weeru octobre bii ñu ñëw fii depuis le 9 octobre waaye am na ñu ñëw depuis le 6 pour préparation dal yi ni ma ko waxee defar dal yi ba ci dal bi nga xam ne ni mooy dalub Serigne Saliou kon woote bi ci tënk rek ni ko gars yi waajee donte bett na leen ak niñ ko defee macha allah. xam nga sëñ Affe ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñëpp di sant bu baax ci woote bi nga xam ni mooy woote bi nga xam ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké jël ko def woo Serigne Saliou Thioune ndigal jox ko liggéey bi nag ñun nag wax dëgg yàlla ànd nañu ak sëñ Béthio ci fànn yëpp ndax woote ndax Xelcom gu njëkk nga fii la ñu fekk ba ñuy dem daara ji tamit sëñ bi wootee ci daara ji man dama demoon ak sama soxna wax dëgg yàlla waaye kon dara yéemu ma kon lu bari teg naa xuy bët waaye nag musuma fekkee lu jëm ci kër Serigne Saliou muy woote ab ñebbe bokk ci man kon day mel ni ñebbe ji moom beneen mbir la boo xam ni moom daal moom ni ma koy mën a tënkee mooy daal xam naa ni Serigne Cheikh daal mooy Serigne Saliou rek loolu daal sikkiwul waaye nag Serigne Saliou ndigal daa am sens yàllaa ko dimbali waaye nag xam nga ndigal caabi la ndigal boo ci tënkoo yàllaa lay dimbali tey sëñ Mountakha bu nee ñuul na neel kukk bu nee weex na neel tàll moo tax lii sëñ Saliou ndigal am maanaam adduna sépp dikk man sëñ Affe li ma gën a yéem mooy mbooloo mi mooy tool yoo xam ne ñi fi nekkoon daaw weer lañ ko liggéey ñun ren ñu liggéey ko ci ñaari fan loolu xam nga ni kon loolu yéemi na loolu yokku la ku yokkul nag da ngaa wàññi waaye mbir mi yokku na fan kuy cantaakoon ci réew mi at soppeek an bi jàmm yi yaa ngi nii Xelcom sonn ñu tàyyiwuñu liggéey nañu dem ba noppi ñu dolliwaat ñu ay tool liggéey ñoo ngi war a gontaat tool te fi mu ne nii toirkal la mbooloo te sonn ñu bu ñu ñëwoon fii ak déwén rek ñu ngi fi ndax ñun ndëgër rek la ñuy wéyee sëriñ bi rek la ñu bëgg jërëjëf sëñ Affe yow it nag yàlla nag fi yàgg tëwér jërëjëfati mbokk yi ñoo ngi jéglu waat ziar léeg-léeg ñu fekk fi nag ñoo xam ne comme ni ma ko waxee rek ay ancien la ñu ñoo ànd ak sëñ Béthio waaye nag kii moom day kenn ci sëñ Béthio ci njaboot gi ci mbokk gi waaye doon koo xam ne damay fàttali bu baax man Thiénaba bi mu nekkee préfet Thiénaba muy Serigne Mapenda Mbaye Serigne Mapenda maa ngi lay ziare di la nuyu ma fekk la fii tey Xelcom di bég lool nag ci ni ngeen àndee kii nga xam ne yéen a bokk lépp muy Serigne Saliou kon noo ci sànnu ay kaddu rek ci bis bi ñu woote tey. ah sëñ Affe di sant rek waaye cant gi ci sa jëmm ji laa koy doore ndax man de bi ma lay fàttaliku booba daanaka tuut tànk ga sa juróom-ñetti at de bu matee ca laye moom booba Serigne Saliou Mbacké bëggoon na la xeetu bëggeel goo xam ne bariwul woon ak fu mu daan masa dem day ànd ak yow bu yeggee ba toog ci néeg bi di dallu nga taxaw ci bunt bi di yëkkati ay xasida man de ci loolu laa la xamee di sant nag tey ci ñëw bi ak ñee mbir mi demee Xelcom nag 1991 bañ koy gor ba nëgëni ba ñuy gor Xelcom ba nëgëni yàlla dimbali ma ba musuma ci wute dara bañ koy gor
ba nëg ni yàlla dimbali na ma may sant nag di sant Serigne Saliou Ndigal Thioune ndax nii Xelkom bii mel ren kat baayam nekkoon na fi waaye melu ko yàlla na ko yàlla defal fan bu gudd defal ko wér gu yaram ci fu mu bëgg a yóbbu cantaakon yi ñu yegg fa mu ñuy sant di gërëm di sant ñëpp ci barke Serigne Touba. jaajëf asalaamaaleykum waaw nuy door fan daan doore sant Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou dañaan sëñ Mountakha Mbacké Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mu yàgg fi lool te wér Cheikh Ahmadou Mbacké ak waa kër Serigne Saliou njabootu Serigne Saliou gi sigil nañ ñu sagal nañ ñu yàlla nañ fi yàgg te wér barkeb Serigne Saliou man de Mbacké Fall laa tudd maay magi ma penn mi waaw sunu ñaari ndey bokk ndey ak baay sama ndey di taaw ndeyam topp ci waaw Cheikh Béthio topp ci waaw noonu rek la demee waaw li ma ciy wax de moom xanaa damay jéem a complété rek waaw waaye moom wóor na ma ne li mu yëg rek laa yëg ndax yàlla doo dimbali sëriñ bi doo dimbali ca ngor ma Xelkom ji ba nëgën li buñ fi liggéeyal bu fi sëñ Béthio liggéeyal Serigne Saliou nongo ca ba tey jii taawam bi mel ni ci sama gis-gis day door liggéeyu boppam ci Xelkom nag laa wax Xelkom laa wax nag ndax liggéey bi bari na yéen fi def bari na waaye ci Xelkom daa mel ni liggéeyu boppam tey la ko door ci naka moo di yàgg daa ñëw Xelkom waaye moom ñëpp fi daan ñëwandoo nag man de maa ngi soog a gis ñu jox ko ndigal loo xam ne lii yow ak say taalibe yow ak say bokk ak say àndandoo ak say soppi noonu mu ko waxee liggéey bi yoon nañ ko teg sa loxo ci Xelkom mbooloo mi li muy bari bari lépp noonu la demee kat noonu rek la demee kon loolu ndoorte nag bu mel nii wax dëgg yàlla day won ni borom dañ koo toñ la Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon dañ lay toñ daa mel dañ koo toñ ndax ndoorte daawul demee nii du dëgg bàyyam bu tedd ba nga xam ni dañ daan wax yoon wi kenn rek la ci ndoorteem xamoon nañ ko waaye ndoorte lu mel nii dañoo xëy fii di def yi ay déego ay ndekki ma gis croissant yeeg mais yëf yeeg yooyu yëpp di jalaañoo ma dawal sama bët gis oto yi ni ñu gaare mat plus de 100 véhicules donc des centaines de millions ci liggéey boo xam ne bii jàpp naa ne day door waaram ma fàttali ko bàyyam fa mu jaar fépp ba man ci góor ñi mel ni bàyyi mi da koo tungoom kon yàlla na fi yàgg lool te wér barkeb Serigne Saliou jaa ngeen jëf gannaaw loolu nag gaaw bi ci digg bëccëg ñëw nañ ci dal bi fekk fi Serigne Saliou Ndigal Thioune nes tuut Serigne Abdoulaye Mbaye Peex yegsi ànd ak télévision laaj ko ay laaj ci dal bi mu tontu ko tontu lu yaatu loo xam ne ku ko dégg sa xol dina sori lool te lépp lim ci yéene nag mooy li mu wax mooy Serigne Cheikh Mbacké yàgg fi lool tànd ko wér ñu teewlu kàddu yu am solo yooyu. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñëw nañu nag Xelkom fekk si fii xalifa Serigne Cheikh Béthio Thioune Serigne Saliou Thioune mu toog ak sëñ Xaadim ak rakkam yëpp ak njaboot gi danoo deewoon ni ajjuma la ak samedi mu jeex ci ajjuma ja ñu ngi koy doog a gis ñëw Xelkom ci bis bi mu jeex mi ngi doog a am Thioune président Bougane bokk ak yow Serigne Touba bokk ak yow lépp mënu ma fekkal Serigne bi ca tool ya soo ko fekkee ca tool yi jëwriñam toog
ak i rakkam ak njaboot géeg yëpp mu def déclaration sant nit ñi tool yi jeex na waaye na yëkkati kàddoom ñu ñëw nag maag sëñ Afé Thioban bëgg laa dékk sunu micro gis nañu teraanga yi la sëñ bi yónnee barki déeg wax nañ ma ni biig ba léegi camion yaa ngi ñëw ba léegi noo ngi nii toog añ la ñuy xaar bu nu nuppee daanu dem ci nag wi mu yónnee biig ak suukar si ak café gi loolu nag li tax nga am ko nekk ci ndigal boo nekkee ci ndigal lu baax luy jaay waxaaleel boo nekkee ci ndigal loo séenti muy lu baax da nga dajeeg moom boo nekkul ci ndigal da nga génn da nga dajeeg safaan ba moo tax nekk ci ndigal rek am solo camion yii ak ndawam yii ak jëwriñam yii di yaale di la fekk ci tool yi da ngaa nekk ci ndigal fekkulu ci climatiseur fekkulu ci fenn da laa fekk ci ndigal moo tax nag nu bëgg laa dékk suñu micro nga sant bokk taalibe yi gërëm leen sëriñ bi fii nu nekk mooy fan. fii mooy Xelkom fii mooy Daaru Xudoos Xelkom barab bii bokk na ci barab bi Serigne Saliou jëkk a sanc ci Xelkom moom Daaru Xudoos gi barab bii mel na ni sunu jàmbaar ja sunu sang ba Cheikh Béthio sunu jëriñ ju mag ja waaw mel na ni barabu Serigne Saliou bi nga xam ne moom la dëkkee woon fii barab boobu bi moom moo ko fi defaraloon kon day barab boo xam ni bu bari taarix 91 lañ ko gor yebaloon fi sëñ Modou Aminta Fall ak cheikh bi 91 booba cheikh bi ay sombi la daan togg di jox Baye Fall yi bari gooy sombi yooyu ñi nga xam ne ñu ngi fi woon buñ may seetaan di ko dégg danañu fàttaliku loolu ku ci mel ni Lamine Niang ca Nice xam naa bu ma déggee dana ni ma ngay wax taarix ndax bari go sombi yooyu buñ ko basaan di jox Baye Fall yi booba bool yombul seen tengaade yi lañ daan dindi di ci sotti sombi bi di ko xewlu booba yëf yi yombul de. déedéet dëgg la. booba yëf yi yombul kon fii mooy Daaru Xudoos Xelkom barab bii ci la Serigne Cheikh waxee ni moom de buduloo nag murit yi liñ fiy ñëw di jariñu boroom sàkkoon ko ngir ñëw fiy xeñtu ak di suuxat seen xol yi ci di wut ngërëmul Sëriñ Tuubaa di liggéeyal Sëriñ Tuubaa buduloo nag loolu moom bàyyi na liggéey bi looloo tax mu nekk ci Xelkom di kii tool yi taalibe yi man fii ñëw ngir rek dimbali gu ñu bëgg a dimbali kon ci biir loolu nag laa koy sante moom Serigne Cheikh yëkkati sama kàddu di ko sant cant goo xam ne am na ab tàmbali waaye amul fu mu yem ci njalbeen day mel ni sëriñ bi miinuma ko woon ndax ñun sëñ Saliou sëñ Béthio daf ñoo yaree noo xam ni lu dul Serigne Saliou amuñ ca ak yàq amuñ ca defar xamuñu feneen xamuñu leneen nàmpataloon ñu ci wetu sëñ bi ba du ñu xam dara Touba li muy rëy day mel ni boo ñu fa bëggee yóbbu feneen fu bokkul ak kër sëñ Saliou bu ñu génnee rek danañu réer ci noonu la ñu yare ci ak taalu bi rek waaye bi ñu xew-xew yi amee sëñ Muntaxa mu tedd mi maa ngi koy nuyu te di ko siyaare di ko ñaanal mu yàgg fi te wér moom sëñ Muntaxa ak sëñ Touba gi mu doon woo ma jox ma ndigal la ma jëfe ko mu woo ma ba ma ñëw ni ma ndigal li kat digal naa la jëfe nga ko wàcc nga maa ci des li ma bëgg nag mooy nga dellu fa kër Serigne Saliou ndax yow mënoo jariñoo fu dul fa kër Serigne Saliou boo demee na nga jeexal sa doole ci Serigne Cheikh loolu boo ko defee li ma la bëggal da nga ci jot ma def sama yëfi taalibe rek daal di coow daw ci sëriñ bi ñëw ni ko kat sëñ Mountakha ma woolu woon tey sëñ Bass Abdou Khadre damaa waxoon tey na ma fi juróom-ñetti waxtu fekk ba ma ñëwee fekk naa ko mu toog di ma nekk jox ma kaasu café maa ngi moom képp ci saal bi daaru tansil mu wax ma waxam jooju ma ñëw ci sëñ Cheikh nettali ko bi ma ko nettalee li ma jëkk a wax mooy
dañuy tekk di ma déglu ku xam ni moom day waxam bariwul ni tekk di ma déglu ba ma wax ba yeggal mu ne ma waaw kon nag dinaa ànd ak yow ni ab sëriñ di àndee ak taalibe dinaa àndee ak yow ni bàyyi di àndee ak doomam dinaa àndee ak yow ni ab xarit di àndee ak soppeem wax ja nag jàppoon naa ko it nag nam ma ko waxee ma daal di jóg tàllal samay loxo dem waaye mu doxe loola nag jëfe ko ak man fi mu ne nag laay doog di xam waxam jooju maanaam porté ba ni tubaab di wax maanaam la taxoon wax ju jóg fi mu ne nii laay doog di xam waxam joojee ndekete waxu ko woon rek ci hasard ndekete ma nga lal lu bare bari wax ja ndekete wax ja ndax saa su jëfee ak man jëf ji wala wax ji daf may fàttali sunu jataay booba léeg-léeg mu def ak man yëfi bàyyi ak doom léeg-léeg mu day saat mu tàbbal yërmande doxee ak man noo xam ni kéemaan la ku ko dégg xam ni kii moom day mel ni waajuram la rek léeg-léeg mu doxee ak man dox ak sëriñu kub taalibeem nii mu def man na bitim réew te ba may demit tàggu naa ko ndax man du ma jëf lu ma ko waxul dem bitim réew mu jëlee ma fa indi ma fii ci tool yi loolu sëriñ bu mat sëriñ a koy def ak kub taalibeem kon moom sama cant ci moom lott naa ci te tool yi kat da koo neexal ndax tool yi nii ma fi nekkee bu ma ko nekkee woon sama kër sax du ma ko am ku ne xam na ceebi sëriñ Cheikh yi ak xéewalam yi fii ma toog boobaak léegi day mel ni oto yi day yaale rek suukar si ceeb bi café gi moom daal lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy jëfandikoo muy loo xam ne maa ko waroon a def te moom day wóor na ko ni boole na ma ak ñoo xam ni man nan ko ndax Assane wii nga xam ni jëwriñam ju mag la ne ca kër ga bi ñu yegsee ci tool yi moom sax gis na xéewal yi nga xam ne moom sëriñ bi defal na ma ko ci sama manuk bopp ak samay ak ñi ma àndal waaye loola sëriñ bi seetu ko ma ngay yónnee café gi ma ngay yónnee suukar si ma ngay neexal tool yi xeetu neexal boo xam ni day mel ni ba fi mu ne tool yi mat na bëgguñu fee jóg ndax yërmandeem ci ñun ma ànd ko ak sama taalube yëpp taalubeem yëpp moom Serigne Cheikh ngir man day ab jàmm bu lott la moom de xam na ni mbooloo mi mënuma ci ñoom dara moom mooy lépp mbooloo mi mooy mbooloom ay yëfama nu ko ci neex lay doxe ndax sunu ndimbal la sunu tawfeex la moo tax nee naa la gaañi bi ñuy yeggalee tool bi ma ne leen fasuma ci dara lu dul moom mu yàgg fi téwér Serigne Cheikh nañu Serigne Saliou dimbali yërëm nu rek baal na ko fi amiin amiin ci muusam mii muy nuru muusam mu rafet mii nanu dimbali bàyyil na ko fi nu yàgg fi mu yàgg fi téwér te yàgg noo ànd yàgg ànd ak ñun liggéeyam bi kon maa ngi sant ñëpp di ko tàmbalee ci sama rakk ju baax ji di sëñ Xaadim nga xam ni fu ma lu ma geestu rek gis ko. dëgg la yow la am waa kër Cheikh Béthio yëpp. sama bokki bopp yi sama jëwriñ yu mag yi. day mel ni njaboot gi kenn desul. muy góor muy jigéen. jigéen ñi ñu ngi ci biir. Fatim Coro Cuun mi nga xam ni mooy taawu sëñ Béthio mi ngi ci biir. maa ngi moom ak seendoo ci tool yi. ak i rakam yu jigéen. ñëpp a ngi ci biir. bokki taalube yi yu mag yi ñëpp a ngi fi ñu àndandoo ko démb ba tey nii nu ko àndooyee tool bi Serigne Touba defal ñu ci ndam nu xëy ci juróom benni waxtu tool bi nga xam ne moom la ñu Serigne bi digaloon ñu defar ko ñu noppee mu ne ñu da ngeen di jàll ci beneen tool ñu ngi nii doog di pare benn toolu 100 hectares nii ci Daaru Moyin mu des tuuti ma ne gars yi nañ leen dem xéwalam yu ba neex yooyu mu ñu yónnee ñu dem ñu xéwloo ko
buñ ko xewloo ba noppi dem yeggale loolu doog di yeweeku kon liñ fi andi woon mat na noonu nga ko waxee waaye ndimbal gum ñu dimbali ak taw féexal gum ñu taw féexal te mu mel ni mbooloo mi namoon nañu lii ndax ci liggéey bii la Serigne Saliou narganoon sëñ Béthio ñu ngi fàttali ko Daaru Tansil li ko andi woon kat mooy sëñ Béthio dem maa ngi koy wax keroog bi may jógee France ñëw siyaare si ko mu ne ko sama tool yee ca Xelkom kat da caa am gerte ga yoo xam ni day bëgg a yàqu ndax mbooloo ma dañ caa néew doole sëñ Béthio keroog noonu la masañam yooyu la duggee Daaru Tansil def na fa weer ak ñetti fan 33 jours Serigne Saliou ci la jógee Touba ñëw yewi si ko ci tool yooyu ca la waxee waxam ju rëy ja daal ni jëf lu mooy sama liggéey te duma jaawalee jëfi ba kenn ak moroomam tey jëf ju ne xam naa lañ cay fay bis boobu sëñ Saliou mi ngi ko wax toog ci piliyaan bi di wax sëñ Béthio di jottali Daaru Tansil li may wax sëñ Modou Si mii day mel ni xam na li may wax. dëgg la ñëpp xam nañ dëgg jib na vidéo yaa ngi daw. dëgg jib na kon fii nga ñu fekk cant gu rëy nga ma fekk. dëgg la mbégte mu rëy nga ma fekk. dëgg la waaw. dëgg la cant gi it nag danaa ko joyal ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ànd ak man. waaw nee naa leen bu ma mënee lii yéena sëriñ bi salaaw keroog bi may jébbalee Matlabul Fawzeyni kàddoom yu trawee ya mu jël teg ko sunu kaw ni moom day daa fekk ku bëgg a yéeg mu toñ ko bëgg a yéeg googu bu ma ko ñimee yéen mbooloo mii ma àndal a tax nee naa leen cant gi gën a rëy sama cant bu weesoo am gi ma am sëriñ bi bokk na ci taalibe yi ma booleel. dëgg la xeetu mbooloo mi ma booleel. ay kilifa yu tedd yu baax nga xam ni boo leen séenee xam ni ñii ay magi murit lañ ku ci mel ni sëñ Babacar Mbaye boo ko xoolee xam ni kii ku ñu defar la de ku ci mel ni bu ma limee damay juum ndax du ma taxaw ñi la sëriñ bi booleel ni ma sëriñ bi booleel dañoo bari. dëgg la de bari de gone yi nga xam ni dañoo jàng ba àgg ci benn niveau bi te ànd ak man te doon ay taalube te lu ñu am jox ma ko ñu am tawféexu di ko liggéeyalee sëriñ bi ñooñu am naa ci ñoom ak cant gu wóor a wóor goo xam ni bëgg naa koo wax àddina dégg ko ndax fii ma ak si kat bu dul ak ñoom du ma ko man dëgg la naan waxante dëgg. dëgg la fii la ñuy may fekk lu ma bëgg ñu def ko kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi ci tool bi góor ak jigéen fi mu ne tey li ñëw tey rek daanaka toll na ni li fi nekkoon ci tool bi. dëgg la ndax ñi ci ëpp ay liggéeykat lañu. dëgg la ay dañuy jàng dañuy liggéey day mel ni samedi bi ak dimanche bi ci la ñuy gën a am jot. dëgg la moo tax tey li am ci mbooloo day mel ni moo ëpp sax li fi amoon bërki démb kon lépp di yëfi sëriñ bi maa ngi leen di sant yow mii di sëñ Ablaye Mbaye Peex nga baax lool nga dégg lu ne ndax nun waaye yow loolu yëngalu la ndax yow sëñ Touba rekk la ñor du lu ma lay jox du lu ma lay wax man ba ngay wax ja sax dañ ma ko doon nettali non ne coloré ga nga amoon ak sëñ Béthio mottali nga ko ci man maa ngi koy seereel àddina di la gërëm te di la sant gis naa ni nga ma jàppee bëgg naa ci fu ma geesu gis la moo tax noo koy ànd faaw waaw kon nag wax ji day mel ni lépp rafet na xanaa sant la ñaanal la yàlla yii nga fi nettali ku jaarul ci ndigal doo ko am Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou l'islam jëmu ko Sénégal yëbu ko te it Cheikh Amadou Mountakha bàyyi na ko xel di ko xool bët yi ñeewante muy xoolee Serigne Mountakha Serigne Touba ak Serigne Saliou ñaari yii la am Serigne Touba lay xoolee Serigne Mountakha
sëñ Saaliw lay xoole sëñ Muntaxa kon nag dégg ngeen démb sëñ Basiiru Mbàkkam Cheikh Abdou Khadir yëkkati kàddoom ni sëñ Muntaxa nee na ñëpp dem xel ko loolu jaar gu sëñ Cheikh jaar ci yoon te jaare la ca moo tax loolu am nun nag cuun foo geesoo gis nu li nga wax dëgg la de li ma àndeeg yow du dara lu muy ndigalal sëñ Muntaxa man sëñ Muntaxa ku dégg ndigalam foo jaar nu daje ku ko déggul duñ daje duñ gisee mooy sëñ Tuubaa ci lu wér moo ko doon sëñ Muntaxa moo ko doon sëñ Bamba moo ko doon ba pare nag féeteeg sëñ Saaliw ba ñëpp xam ko dëgg la gis nga sëñ Cheikh mii lii mu def nii ak joxoñ bii mu joxoñ dafa xam diggante sëñ Muntaxa ak sëñ Saaliw nu gërëm bokk yëpp waaye jëwriñ nag ma bàyyi la nga sant nag bokki taalibe yi. waaye rafet na waaw sant rek xanaa yëkkati kàddu yi te mu doon rek ak cant nag cant goo xam ni ci suñu kilifa gii lañ koy jëkkee ndax noonu yi nga ko waxee tegugum tegu ci yoon ba ko sëñ Cheikh digalee mu jëfe ko dañu faa ànd bés sëñ Cheikh ne ko ñaara fi ne aw yoon aku ñal la mu ne ko aw yoon boo ci ne coow da nga ci fekk ay àndandoo boo ci fekkul ay àndandoo dinañ la ci fekk wala boo doxee tuuti di nga dab ay àndandoo am de du noonu la ko waxee woon ne ko nag yaa ngi ci yoon woowu yi nag moo jur lii lépp bërki démb sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifab sëriñ Tuubaa ci jumaay sëñ Saaliw Mbàkke ji nga xam ni sëñ Béthio la ko digaloon sëñ Béthio tabaxal ko ba mu àgg sëñ Saaliw ndigal mii moo ko jébbale caabi yi sëñ Cheikh Mbàkke sëñ Béthio da koo liggéey ba mu àgg wàccee ko taawam bii ba nga xamante ne sotti na mu ŋàbb caabi ya bi mu noppee gis sëñ Béthio sëñ Cheikh a fi ne mu jël caabi yi jébbal sëñ Cheikh bërki démb la fa sëriñ Muntaxa jullee ji ajjuma yoon wi nga ne sagal nga képp kuy ab cantaakoon barki sëriñ Tuubaa nun sëñ Béthio naxunu sëñ Béthio dimbali nañu ba yar nañu ci sëriñ Tuubaa te billaay duñu ko jaawatle ndax sëñ Saal mii ba mu àndeek sëñ Béthio ak tey boo xoolee mi ngi ci juróom benn fukki at ak lu topp kon dootu gone jëkk ko ci sëñ Béthio yombul de kii jiitu ko ci sëñ Béthio yombul tawfeex gi nu am nag mooy nii nu àndeek moom mu dinu sagal waaye cuun taalibe yi ñëpp sant nañ la taalibe yi jëwriñ yi universel yi mbooleem taalibe yi sant nañu la waaye nag dañuy sàkku nag ci nga dellu ci sëñ Cheikh ndax mbooloo mi sëñ Cheikh a ngi koy yokk de yokk na mbooloo mi de boo duggee ci dëkk bi boo duggee ci tool yi ba gis mbooloo mi ni ñu toll nga xam ni sëñ Cheikh yokk na mbooloo mi de waaye nag nanu dimbali yokkaatal ñu tool yi waaw nanu yokkaatal tool yi ndax kat bàyyiwul di yokk mbooloo mi kon nag bu mu bàyyi yokk tool yi waaw bu déwénee li mu def ren na ko ñaarte wala mu ñettite ko ndax mbooloo maa ngi yokk gis naa fi ku ne ci cantaakoon yi am na sax ñooñ bi ma leen fi séenee mënu moon a xalaat ni ñooñu dinañ fi ñëw waaye nag ndekete sëñ Béthio buñ ne ku bëgg sëñ Béthio wuy si ma ku yaakaar sëñ Béthio wuy si ma ndekete gaa yi sëñ Béthio lañ yaakaar de gaa yi cuun gaa yi ndekete sëñ Béthio rek lañ yaakaar moom rek ka fi ne moo tax ñi ma fi gis tey ñi ma fi gis ci liggéey bi ñooñu moom xalaatuma woon nit nañ leen fi gis moom ndax sëñ Béthio képp la ñu yaakaar yaa ngi ci yoon yàlla na àgg yàlla na nga fi yàgg te wér te nu yàgg ko ànde ci barkeb sëñ Béthio jërëjëf sëñ Baba. noo ngi tëj nag émission bi maak sama doomu ndey waaw waaw am na jëwriñ ju ñuy bëgg a jox bu ko defee moom itam na ñëw nii mu sànni ci ay kaddu tubarkalla. sëñ Babacar Mbaye mais laa doon wax. sëñ Babacar Mbaye mais léegi mu ngi ko doon tudd na ñëw nañ ko may mu ñëw sëriñ Afé dégg nga li sëñ Xaadim tëjee nañ sëñ bi yokkaat tool yi man bi may ñëw seen tant yi dama taf sama loxo maa nga gëj a gisee tant yu mel nii ci bi ñuy gor Xelkom ma ànd ak sëñ Modou Abdou Khadir sama sëriñ bi di ko gorloo maa ngi moom nuy topp tant yi loolu la ma fàttali tey keroog dañuy wër Xelkom ba réer maa ngi sëñ Modou Abdou Khadir waaye bi ma séenee tant yaa ngoog ak mbooloo mi
lii la ma fàttali kon nekk ci dëgg ak nekk ci ndigal rek a wóor ku nekk ci ndigal da nga xam ne nekk nga ci ndigal te Cheikh Samba Diarra daf ne am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max cuun ndokk bi nga amee kilifa te nu ànd ak yow nekk ci sa gannaaw léegi nag jëwriñ ma jox la kàddu gi looy tëjee ak tool yi tey te tool yi sax dafa mel ne kenn bëggu fee jóge ndax man lamb climatiseur yi ma gisee tant yeeg yëf yi lii sëñ Tuubaa rek moo ko. xam nga dañuy wax ni mag moom mooy sunu sëriñ ci yëg-yëg bi ñu yëg xam nga lan lañ koy sante delloo si gim ñu delloo si kër sëriñ Saliou te am fi cër ba ñu ñuy jëfloo sëñ Cheikh ak mën boppam lu muy def affaire cobaan xam nga li ma wax moo ñu ko dàq fuuf du wote kenn waaye lu ñëw te war a am njariñ xelam ci moom lay dem dani ko keroog ba ñuy inauguré Fawzeyni ñëw nga sa kër baay ñëw nga sa kër maam da ko doomoo te mu neex a doomoo ñun du ñuy dof sama école laa tëj maa ngi gis docteur Mbaye Seck cadre yi fi nekk ñëpp indi seeni oto ndax kàddu gu mu wax ku bëgg lu ma neex ku bëgg lu ma saf sëñ bi ñëli ma àndal dañoo ñëw sama bureau rek fekk sa vidéo bi ñu doon wax waaw mu seetaan ko ma ni ko sëñ bi nee na ku bëgg mu ni ma dinaa ñëw Xelkom donte damay ñëw moom mooy le président du conseil communal de la jeunesse de Mbacké ci suba la ma woo ni ma damay ñëw ndax sëñ Saliou Thioune bëggal naa koo gis waaye bu ma ko fekkee ci tool yi leer na ma ni li ma bëgg dinaa ko am sëñ Ablaye ñun pare nañu ay murit lañu Cheikh Béthio ñu tàggat bi may jébbalu ci moom 89 la booba maa ngi soog a am baccalauréat ñaari at ma dese ma retraité loolu yëpp ànd nañ ko moom mu yar ñu yar bi nag moom mii képp ku jàpp ni yàgg nga ci sëñ Béthio ba am fa cër moo la fi jiitu ndax moom bi ñuy sanc kuréel bi fii la ko fekk te toogul woon di seetaan li tubaab di wax un spectateur nekkul woon kuy seetaan daa nekkoon quelqu'un qui participe activement ci liggéeyu sëriñ bi ci xel ci xalaat ak ci lijjanti ndax kilifa gu ne soxla nga taw bu mel ni moom keroog bi sëñ bi tawatee ku tawat ak la ko daloon mënoo lijjanti sa bopp ciy pexeem la ñu def ba sëñ bi dem France ak la ca topp daa am yoo xam ne kenn du ko wax ñun nag ñu bëgg ko dama lay wax ne lim yóbbu ci sëñ bi waaye ñu fekkee fu ko sëriñ Saliou teg togg yañ daan togg afe sëñ Moot si yéen ay seere ngeen ci ajjuma samedi dimanche ju ne ñu toggee golf ceeb ak la muy àndal di ko indi fii lu metti ca jamono yooyu ndax tëli ba baaxuloon cheikh bi ni koy kenn du dem dootuma jëlub chauffeur yaa koy def mu wut ay t-shirt yu ñuul ndax poussière ba ñetti at yoo xam ne samedi bu xëyee indil sëñ bi Saliou añ mu jox ko café bis bi njëkk bi mujj ci loolu sëñ bi yow mii ñun ñoo toggoon ñu nag waa Ridis ñoo togg ba pare fekk ñu jub cant gu mag gi te togg gi am lu mu daan jar ndax togg gi yi may wax ci jamono yooyu togg gu ne ñetti million la nga dem aksi bi ngay ñëw dañu faa fekk ndax ñun dañ doon dem di jàngi xasaayit nga ñëw ni ko sëñ bi indi naa la sërica mu ni ko gaawee ma ana sëñ bi mu ni ko indi naa la sërica bu neex sëriñ Saliou nee na bis ni ki tey togg yi moom wàcce na la ci cheikh bi yuuxu sëñ Sall ñun daal taalibe la ñuy wax lan la ñu bëgg fii mu ne woote nga ñun ñëpp ñëw nañu ñu ngi sàkku nga yàgg ñoo jox ndigal ñu ngi sàkk boo ñu joxee ndigal ñu jekk ko ci jot jekk ko ci poos jekk ko ci teew ba nga xam ni ñun daal yaa ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñuy moom sañ nañ ko wax jërëjëf Thioune jërëjëf asalaamaaleykum mbokki taalibe yi sëriñ bi Thioune ñu ngi lay nuyu te di la ziare te di la sant di nuyu sa gan yu tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom ñëpp tey sant bu baax ci ndigal li nga xam ne moo nu fekk moo nu fi tax a ñëw te bàyyi nu fi muy liggéey yëpp Xelkom te muy loo xam ne sëñ Béthio dañu ko dañ cee yar ñun sëñ Béthio moo nu tàggat moo nu indi Xelkom moo nu xam loo luy Xelkom ndax fii kat duñ fi gan te miin nañ ko ndax ca gor ba léegi at mu jot ñu sëñ Béthio indi nu fi kon lii lu nu xam la noo ngi nag sant sëriñ bi ba sëñ Sall mii bu baax ndax bu dutoon mooma
kon day mel ni sunu yoonu Xelkom day yem waaye moom moo ko dekkal woonu ci te la na ko sëñ Béthio daan defee mu defee ko ni lépp loo xam ne dañ koy aajowoo te di ko soxla ci tool yi indi nañu ko ba indi na lu ñu xalaatutoon kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér te yàgg noo woo nu yàgg ànd ak moom ndax kat Xelkom yëpp fekk nañu fi nun man benn Xelkom bu ma mas a wuute amul waaye nii mu mel mooy tànki kanami Serigne Touba ndax dama ne tey dem suba damaa xool dal bi oto yi sama yaram daw may ne xoolal kéemaan ak Serigne bi ndax buñ masaan ñëw Xelkom benn wataab sëñ Béthio képp mooy nekk ci dal bi wàññi leen wata yi ni ñu toll ak mbooloo mi ni ñu toll kon sëñ Béthio ab liggéeyam ku nekk xam na ne nungu na jëfam nungu na te yaatu na te law na benn wata rek moom fi daa nekk muy watab sëñ Béthio wàññal wata yi ci dal yi li nekk fii rek kenn xamul nu mu toll ak mbooloo mi kon sëñ Béthio ab liggéeyam suñu borom nungu na ko liggéey boo xam ne suñu borom da koy nungu nag day yokk te lii kanam la jëm lii ku mu neexul baye boo nga sàkk pexe ndax kanam la jëm génn réew mi wala nga dem fu la neex waaye sëñ Bay da nga xam ne sant nañu sëñ Saal mii ndax moo nu ci boole bu dutoon mooma kon loxo dem gémmiñ te du ànd këpp ci waaye sant nañ ko te ñaan mu yàgg fi te wér te ñaan mu yab ndigal ni mu ko yabee ni jëm kanam ndax yab na ko nag waaye ni jëm kanam jërëjëf at baax te di la gërëm ci jotaay bii ndax yow lii moom du gan maa ngi fàttaliku woote yi ni mujjee woote ci Xelkom ak dongay tarbiya yi maa ngi yow def di yow bu doy war nga bëgg sëriñ bi lool te di ko jëfee waaye nag li ñu santewaat suñu borom subhaanahu wa taala mooy nga ñëwaat fekk lii ci biir tool yi ak naaj bu tàng bi suñu xol sedd na ci lool li sëñ bi wax dégg nañ ko dañoo yàgg ak sëriñ bi yàgg ak sëñ Béthio waaye yi ma jëg def sëñ Béthio moo ma dicté ci biir otoom la ma dicté boobu 309 la yor ci biir oto bi la ma dicté ne ma nii la ma sëñ bi waxee ba di ko laaj mu di ma tontu ma pare def ko ay way waaye jëmm ji daa way sëriñ bi way yu bari moom sëñ mut si mii nekkoon ndookaa nekkoon daal di dindi fa lu bari nag sëñ bi nekkoon def ko jëwrin muy koo xam ni daa way sëñ bi way yu bari yoo xam ne sëñ bi da ko daan déglu di ci bég waaye nag mu beral sëñ Béthio ay way yoo xam ne seede yii ñuy wax ñi lim way sëñ Béthio ay seede kenn xamul ni mu toll nga xam ne ay seede rek la ay seede moom lu ñu wax fekkee na ko ba sàkku ndar bi sax ma la ko wax moo tax nag lu mu gàtt-gàtt ndax da koo indi waaye nee naa Serigne Saliou xajul fii dañuy ñëw fekk ko Dakar mbooloo mi toog mu mën a wax li mu wax ci sëñ Béthio ndax foofa lay dàqee ndax fii day xat ndax li mu woy ci moom waaye na yëkkati kaddu am lu mu ci wax incha allahu taala ñu am ci dara Serigne Modou kon kaddu gaa ko xeraw la ti leen mbooloo mi déglu lu cant gii ma tagg fi Serigne Saliou mbégum gaa yu baax yi le moo ko woy sëñ Mor Kassé jàllale ko bisimilah. sëñ Afé ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di sant yàlla cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee woon fenn fu mu yem di sant Serigne Saliou bu baax a baax di ñaanal sëñ Béthio ak mbooloo mi di ñaanal Serigne Cheikh Mbackeem sëñ Saliou yal na ko fi yàlla bàyyi lu yàgg lool ba li fi Serigne Saliou bàyyi mu ànd ko ñun ñu liggéeyal ko ci ba def ci lu kawe suñu jot waaye sëñ Afé li wolof ñaa naan lu jot yomb téere bii maa ngi ko bind defe naa 80 bi sëñ bi demee daal 88 90 lu ci topp 90 91 laa ko bind ci liggéey bi sëñ Cheikh njëkk sant Cheikh Béthio ca laa bind lii ma tiim nii ñaari téeméeri bayit la ak juróom-ñaar fukk ak ñaar yoo xamante ne ni benn bu ci génn diggante sëñ Saliou ak sëñ Béthio amut xanaa bayit yi ma génn woon ci Matlabul Fawzayni tàmbalee ko ngir ñaanal ñiy dégg ñëpp loolu rek moo ko tax te ba ma koy tàmbalee it àll la ma def ndax mooy santaane boobu nga xam ne ci la leen sëñ bi sant woon ndajale ma te tasanteeg xew-xewi adduna yi lañ naan équipe nationale am fuñ fu bali woon loolu doon xewet boo xam ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee bi gaa ñi demee ci tool bi ba wàcc fekk ma nekk si Assane Sylla mi nga xam ne moo nekkoon jëwriñ ni booba ci kër ga ñuy añ ñenn ci bokki taalibe yi jóge ci waar wa dikk nuyoo mën a jàkk xool leen laa ne ñii ñooy équipe nationale tar ya nga xam ne moom la ñuy fob di ko dajale mooy bali ñuy dóor naa bu sot rek bal dugg na ca la ma aal jooju dugg woon man nag li ma xam ci Cheikh Béthio ba ma nekkee ci daara ji ba keroog muy ñu koy jëlee France mu ñëw Touba li ma ci xam bind naa ko fii suñu Cheikh xaju fi waaye mooy
xanaa dañ ciy jël ci njëlbeen gi tuuti rek dama wax ne xeraw looti leen ma ñëw seere fii sëriñ Béthio Thioune ndax dama fekki kat xeraw looti leen ma ñëw seere fii sëriñ Béthio Thioune ndax dama fekki kat jëfam démb ak tey ci Seex Saalihu di déglu luy waxam kon danaa seere kat ndax wala taktumoo lii la bur yàlla wax wa may yaktum haa bu leen nëbb kat alxuraan dafa wax ne wala taktumu shahadata wa may yaktum haa fa innahu aasimun qalbuhu loolu moo tax ma ne wala taktumoo lii la bur yàlla wax wa may yaktum haa bu leen nëbb kat ku ñuy wax Galas Jatara maag moom ñoo nekkoon ci daara ji bi may bind lii mi ngi ci kër Seex bi moo tax ma ne ko Galas kaay waxal leen li may junj fii sëriñ bee la jàngal na ngay xamle kat mooy yow it na ngay xamle ci xel koom nga daa jàngale binduloo nga aw gaay fa ngay jaana xam naa la kat yow Galas Jatara bi may wax ku dëggal ku sopp sëriñ Saalihun nga yow farlu bul weddi saadeex nga kat fa xawlii kon fa xawlii tamit yaa aqi fallu ja tara kun maxii nii ci liggéey bi kat loolu waxi arab la dama nekk fa xawlii wax ji may wax istami déglu ko yaa aqi yow sama mbokk fallu ja tara te dimbali ma ci liggéey bii nga xam ne fas naa koy ne liggéeyal sëñ Saliou li may wax ci Seex Béthio mii xam nga ko ni man ndax dangaa fekke woon démb kat saxaar ak ngëneel la fa Seex Saalihun la déqee te buy teer fa lay teeri kat min ka ilayka laa ilaa siwaaka la Sëñ Tuubaa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it noonu la ma ne saxaar ak ngëneel la saxaar ak ngëneel la fa Seex Saalihun wasinu jamalan raha ihabe jamale nawdu bi kawni gannaaw biñ bàyyi ko ci tool yi nag ñibbisi ñëpp yëg na ne liggéey bi mat na mooy liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Salih joxoon Serigne Saliou ndigal Thioune doomi Cheikh Béthio Thioune yàlla nañu ko yàlla fayal ndigal li mat na sëkk ñëpp a ngi waaj ngir war a dellu tey déglu ndigal ci la nag Serigne Cheikh yabal doomi boppam muy Serigne Abo Mbacke mu feggoog Serigne Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne moo jiite daara yi Daaru Xuddoos di doomi Serigne Baye Demba Diop moom Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom it mu dikk kaddu yi mu fi yëkkati moom it ci ndigalal sëriñ bi ak sëriñ boobu mi mu àndaloon gannaaw kaddu yi sëriñ Saliou ndigal Thioune ñu teewlu kaddu yooyu mooy doon yawi bi incha allah. taalibe yi sëriñ Saliou Thioune nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo boobu ak ab siyaar ci sëñ Abo Mbacke mii toog. di sëriñ Cheikh mu moom sëñ Saliou ci suñu biir maa ngi koy siyaare di ko wax mbég mu ma am ci dalal la fii ci tool yii sa tooli maam yii seen tooli bopp yii ginnaaw bu nu sëriñ Cheikh sunu yaakaar tey ak ëllëg joxe ndigalul tabbi fi bam ñu koy jox nag xamoon nañ yet ni moo ñu ciy jiitu moom kenn defalu ko dara moo defal lépp boppam dañuy jaam yu lot te mu xam ne dimbali nu rek la nu bëgg ku nu dimbali rek la nu bëgg loolu nag moom mel ni ne xam na ko. tool yii munu yebal dimbali ñu ak saweenu rek ak taxale noog boppam moo tax mu jox nu ko kon war ngeen a xam ne am nañu ak cant gu rëy jëme ci moom sànq waxaan naa ko cant gi gën a rëy mooy daje gi nu dajeeg moom ginnaaw bu ñu sëñ Muntaxa joxe ndigalul
jeexal sunu doole ci moom. jeexal sunu doole ci moom sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. lam ñu yéene. lam ñu yéene. nee na. li fekk jeexaluñu sunu doole. li fekk jeexaluñu sunu doole ci moom. ci moom. duñ ko mën a am. ndokke nag. ba nu ko xamee. boobaak léegi. ci loolu rek lay doxee ak nun. ni mu dimbalee mbooloo mi. ci di leen liggéeyloo ci sëriñ bi. di leen wutal aw lay. saa su ne. noonee mu ma waxee woon. dinaa ànd ak yow ni ab sëriñ di ànd ak ab taalube. dinaa ànd ak yow ni baay di ànd ak doom. dinaa ànd ak yow ni xarit di ànd ak ab soppeem. loolee. saa su ma xëyee. di gis. lu firndeel waxam joojee. ànd bi. yàgg na. yàggul. waaye. def na ci ñun dimbal lu wér. dolliwaat nanu. defaral nanu sunu taalube. xamal nanu sunu bopp. xam nan ne. nun dañuy sàkk. biñ ñuy sàkk. liggéey ko rek a tax. moo taxoon mu sàkkuñu. loolu nag ndokke bin ko xamee. maa ngi sant bu baax. duma la téye. kaddu yi moom. kaddu cant la. moo def lépp. ndam yeeg. daf noo sagal rek. sëriñ bi moom. day def yëfi boppam. ba noppi nag bàyyi la ak sag bi. waaye tool yi moom moo ko neexal. jëfama fi jiitu. nag bi fi ñëw tey. wane na ko. démb wata yi. démb ba tey. otom yi. ñu ngi jaabante. ceeb bi. suukar si. kafe gi. yombal tool yi lool. neexal ko lool. kon mel na ni moo def lépp. ba pare. defal nub sak. mu mel ni. danoo def dara. te defuñu dara. loolee lépp nag. ab soññee la ñu jural. nanu xam ne. defuñu dara. bu nu gis sunu bopp ci jëf ji. yàlla bu nu ko ci gis. li am solo daal. mooy doon ay taalube. te ñoom day. mbooloo mii ñu ma taxaleel. mel na ni defaral na leen boppam. te loola nag. la sama xel ak sama xol. di dem. sunu waajur wa. sunu sëriñ ba. di Cheikh Béthio Thioune. moom day. bu dul la nag moom. kon duñ ko foon ñeex. bu dul la nag moom. duñ ko xam. bu dul la nag moom. duñ ko am. cant gi. cant gu beru. gun koy defal. ci jeexatalu tool yi. sànq bi tool yi jeexee. ba ma yéeg ci tracteur bi di ko dawal. dama barkeelu ca lam doon def. daaru tanzil. te ba tool yi masaan jeex. léeg-léeg day jël ci tracteur yi. di ko dawal ci biir tool yi. kon ak cant la lépp nag. day wane rek. mbirum Serigne Saliou. moo ko defal boppam. téyel ko boppam. ki fi woon démb. moo fi nekk tey. te moo fi nekk boo liggéey. asalaamualeykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh moom Cheikh Saliou. ci ndigalam. waaye nag ci kàddu sëñ Abo doomam ji toog sëriñ bi dafa wax ni naa ñëw ba ci yéen sant leen bu baax te soññi leen noonu yi la ma ko wax yaakaar naa ni bi muy santaane loolu ak bu ñu egsee war a guta weesu ñeen fukki minute loolu rek nag moo nu yëkkati kon mbooloo mi ngeen yëg ni sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seeni jëf waaye nag loolu dama ko ubbee waxtaan fi ma bëggee waxtaan wi tàmbalee fi nag mooy cant moom yàllaa ko yeyoo ndax ki yëngal li yëngutu kooka moom lu waay mën a def tamit cant yi ca moom lay dellu xéewal gii mun a defal ba génn ko ci suuf
ba taalibe yi man fee daje di kii sun borom moomu ñoo ngi koy delloo ak cant bu baax a baax ci xéwalam yooyu kàttan gim ñu may ak wér gi ak tal gi ak xel meeg dal gi ban man koo def lépp wàññi ko waat nañ di ko sant ndax bu ko soobal mu xañ ñu ko te lii duñ ko man kon gépp cant gu mu yeyoo ci jëmmam ja rek noo ngi ànd di ko sant waaye nag bu nu defee loolu ba noppi wàññi ko jiital Serigne Cheikh mii nga xam ne moo ñu fi yabal ay canti boppam ndax moom it ku mat a cant la ku mat a sant la ndax ab taxawaayam ak njàmbaaram ak bëggam lu baax ak pësseefam moo waral taalibe yi seen yéene mën a feeñ ci sëriñ bi ndax lii mu yaatal nii ba ku jóg man cee feeñal sa yéene bu fekkoonte nii loolu du ab taxawaay lii da ko dul man ba nit ñi mën a ba nit ñi mën a feeñal yéene ju yaatu nii bokk na ci yéene ju yaatu ji lii ñu la woo bi nga dikkee xam nga ni liggéey bu yaatoo yaatu la te benn pàcc dong la ci liggéey muy sax mu nekk sax loo xam ne miinuñ ko woon boo xoolee ñebbe nga bay ci hectare yu toll nii gis ngeen li ngeen fi fekk ak bi ngeen ñëwagut liñ ci jot a wéyal loolee ka def loolee wane naw yoon wane na ne la sëriñ bi bëggoon ci defar àdduna ak defar àllaaxira loolu rek moo yitte moo nekk mi ngi ci biir kon yéen ñi nga xam ne yéen la tànn ba liggéey leew leen ko kon mën nañoo ñëw ci cant yooyu yi mu leen doon mu wax ne nañ leen ko jottali sëñ bi nee na lii ngeen def na ngeen yëg ni su ko mënoon moo ñëwal boppam waaye nag nam waxee rek laay waxee nee na ma boo demee nee leen sëriñ bee ma yebal tur woowu rek la tudd boo demee nee leen sëriñ bee ma yebal teg na ci loo xam nag bu ko waxutoon du ma ko wax moom tam nee na ma boo demee nee leen saw làmmiñ mooy sama làmmiñ loolu moom moo ko waxal bopp noonu rek laa ko mën a nettalee bu ko defee kon ngeen xam ni lii am ngeen ci jërëjëf sëriñ bi wax na tamit la mu bëggoon li mu bëgg rek mooy yéene ji mu leen yéene ba lu saa su dara lu mu leen jox bu noppee rek mu sosaate leneen nee na fas yéene ànd ak yéen sëñ liggéey sëñ Tuubaa bi doo nga tax ndax moom nee na guddeeg bëccëg ci lool rek la nekk nee na yëg na ni taxawaay yeeg yitte yeeg liñ leen di def loo bari na lool waaye terewut na ngeen xam ne lu ci noppi rek leneen mi ngi ci seen kanam ndax liggéey bi moo dul jeex te moom daa fas yéene di doxe noonu rek kon tànn gi mu leen tànn yéene ba wutal leen ci laaj wa maanaam tool yu yaatoo yaatu ndax tey day mel ni tey boo xoolee tool bi fii la ma ne boo xoolee day mel ni tey jii ndigal li fii la waaye nag ndigal li démb ak barki démb yëpp ma nga woon ci yeneen barab waaye loolu lépp day nee na terewut na ngeen xam ne mi ngi ci kanam lu ngeen déggaat ci ndigal rek ngeen daal di jógaat teewaay bi tamit doon na wax ne yéene woon na lool moom ci boppam mu teewal ko boppam ni ko seen waajur wa defe woon ni ko waajur wa defe woon ak sa waajur ci daaru tansil ndax ba liggéey ba yeggee daa waaxul boppam ba egg fa yeewil ko boppam wax nañu tamit bu ngeen loole la koy firnde mooy xéewal yu néew yi nga xam ne bi mu xëyee wax ne nañ ko teg ci sa loxo loola dalay wan ne dalaa jubloo wan ne liggéey bi yéen a koy ànd da koo ànd ak yéen rek si xelam mi ngi ci yow fa mu nekk tamit mi ngi ci biir lii waaye nee na fii nii xam na ni fàggu yi ngeen fàggu lépp lu war rek fàggul ngeen ko seen bopp kon jublu wut ni day def lu mu leen di dimbalee waaye feeñal yéene ci xam ne li ngeen nekk lu ko ñor la fa muy nekk xelam yëpp mi ngi fii loola moo waral mu yónnee leen lii kon nag yéen mbooloo mi ab taalibe de bu ko ab sëriñam sante leen dong lay firi mooy na xam ni yor naw sas lu mu defoon bañ koy soññi loola moom waxatuñ ko moom kay lu mu ca dolli la ñuy wax waaye li nga def bañ ni la jërëjëf loola moom arrière amatut jërëjëf joojee saa su ne da ngaa war a xam ne la tax ñu wax la ko mooy ab soñña dong la mooy kon lu ngeen takkoo ak pas-pas yu ngeen am bu ëllëgee bu leen sëñ bu wooyee tamit ngeen xam ne noonu rek gën cee soññee ko bu baax a baax sëñ Saliou mbooloo mi sëñ bi waxoon na ni cant yi kii kàddu yi mën naa gàtt ndax bëggun ngeen di fi guddee waaye la ñu cey dimbalee yow moom loo man ci yaatal ko bu ngeen demee ca barab yu gën a yaatu rek ngeen yàkkale xam ne daal weesu wut sant leen cant gu wér ak soññi leen ngeen gën a yokk seen i pas-pas te xam ne sëriñ bi noonu rek la ñuy ànd ak moom kon yaakaar naa ni mën na maa tënk fii kàddu yi daal ci gàttal rek di leen wax jërëjëf di wax nag ni yàlla na nu sun borom may nu teewaat ko yàlla nañ ci làq ngërëmu sëriñ bi
yàlla nañ ko yàgg jëflanteeg sëriñ bi moom itamit yàlla na ko ñëpp ñaanal yàlla na ko suñu baram dooli ak wér ba mu gën a am kàttan ci liggéey bi ñëw ci tool yi teewee liggéey bi na mu ko bëggee yàlla na ko yàlla defal ci baaxub mboolem taalibe yi fi teew yëpp ak baaxub suuf si tedd seeg barkub sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. كل جهد بل الله سافي الوصول لا خوف لا جلب ولا جامر لا أبو التلاوة أبدا لا سد لساني نار جلال في الأمال زلوا زغزغت ديرة لخلا ميرا فل في جورا لا kii ñu ngi santaat tey gërëmaat bu baax Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu technique bi di jël jataay yi yëpp mu jël ko jataay yu am solo waaye itam monte bu rafet lool te taaru moom it ñu koy sant di ko jaajëfal ci pas-pas bi ak passeef bi ak sawar gi rawatina ci liggéeyu kër Serigne Saliou Mbacké kon Serigne Saliou yooyu itam ñu ngi lay santaat di la gërëm feggoon ak El Hadj Afé Thioban mu Serigne Saliou Mbacké waaye nag mbokk yi teewul bi ñu yewee ba noppi nag fekk na sëñ bi waajal reer bu am solo reer boo xam ne ni ay tufe la nga xam ne moom la ñu reere teewul nag ci guddi gi ñu bari nag daal di reer ba noppi daal di tàggatoo waaye nag ñu fàttali ne ren jii ci at mii nañu xam ne mooy liggéey bu njëkk ci sëñ Saliou Ndigal Thioune ci ñu jox ko ci wàllu tool yi lii di ñebbe ji moom ñu ngi koy door a joxe ren jii muy 2025 dëppook le 10 octobre ci fii ci Xelkom Daaru Xudoos yàlla nañ ko yàgg fekk ay at yu bari di santaat jëwriñ yi ak mboolem universel yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi góor ak jigéen ni ñu takkoo doon benn ñëw bokk ndey bokk baay ànd ak seeni xéewal indaale ko dara manqué wut ba liggéey bi mat sëkk Serigne Saliou Ndigal Thioune ànd ak rakkam moom itam ñi ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko kattanal ko mboolem ku fi ñëw suñu borom defal la ak jub ba faw sopp goo xamante ni geneen sopp la gu nekkoon ci sopp yi nga xamante ni sëriñ bi soppoon na ko Serigne Cheikh Béthio Thioune loola dolli ko wàcc ci mboolem ku fi ñëw ci taalibe yi yàlla na yàlla defal ñu jàmm ak sutura ak tawféex ñu fekk ay déwén yu bari Serigne Saliou jërëjëf ci liggéey bu rafet bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. billaay yaa gën a baax ak Serigne Saliou te day gën a baax